asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. fukkeel ak juróom ñett mooy numéro 18 ci ar-risala bu ibnu abi saydin alxayrawaani rahimahullahu taala wa radiya anhu borom téere bi nee na wa afdalul layli li gën ca guddi ga axiruhu mooy mujjëm ga fil xiyaami ci ku nam ma taxaw ngir naafila dafa nekkoon ci ginnaaw boo jullee gee ba noppi naafila yi nga xam ne mën nga ko caa sësale la dalee foofu ba fa fajar ga rek mu ne képp koo xam ne dafa bëgg a dàkk guddi gi di ci naafila guddi gépp foo ci naafila baax na waaye nee na xaaj bu mujj ba nag moo gën xaaj bu mujj ba li ñu tudd as-sulusul axiir guddi gi mu ko xaajoon juróom benn xaaj bu mujj ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buñ demee ba ci guddi gi boo ko xaajoo ñetti xaaj bu mujj ba ne suñ borom subhaanahu wa taala day wàcc naa yéen sama jaam yi ana ku yor ay bàkkaar te bëgg ma jéggal ko ana ku bëgg a ñaan ma nangul ko suñ borom subhaanahu wa taala suñ borom na muy wàcc nag moom bu ko xool ci doomu aadama dégg ko noonu rek kon wa afdalul layli la gën ca guddi ga aaxiruhu mooy mujjëm ga fil qiyaami ci ku nam ma taxaw ngir naafila tiwut nag foo naafila rek baax na fa man axara ku yeexe tanaffulahu ak naafilaam wa witrahu ak witaram ila axiri ba ci mujj guddi ga fa daalika loolee afdalu moo gën illaa man dare koo xam ne alxaalibu la ëpp alayhi ci moom an laa yantabiha mooy mu bañ a yeewu su boobaa de kon fal yuqaddim na jiital witrahu witaram maama ànd ak la nga xam ne yuridu dana ko bëgg minan nawaafili ci ay naafila awwala layli njëlbéenal guddi ga summa inshaa topp ndem neex na ko ida stayqada ndem yeewu na fi aaxiri ci mujjëm ga tanafala mu naafila maashaa lu ko sopp min haa ca moom masna ñaar wala yu'idu waaye du baamu al witra maanaam bu fekkee ne dala wóor ne guddi gi moom da nga yeewu yow mu am nga aaday moom 2 heures wala 3 heures wala 4 heures yow daal da nga yeewu ci guddi gi di def say naafila kon bu la neexee boo jullee gee ba noppi nga bàyyi bul def safa bul def witar boo yeewoo ci xaaju guddi ba def say naafila ba noppi nag nga doo ko def witar waaye loolu kat nee na mooy koo xam ne wóor na ko ne moom aada woonaa yeewu mu xam ne moom day yeewu ut na heure boppam réglé montaram amma koo xam ne jàpp ne kat moom kat bu xaaree ay naafila am naan damay xaar ba xaaju guddi ma naafila bu wëttikul day saaraan day biddanti kon nag kooka la gën mooy bu jullee gee ba noppi na def ay naafilaam rek na def naafilaam ba mu jeex mu def witaram bu yàlla dogalee mu yeewu ci guddi ga lu mu bëgg a naafila kenn térewu ko mën naa naafila ñu bari dañuy laaj loolu kon boo jullee def safa witar ba noppi yeewu xaaju guddi 4 heures wala heure bu mën a doon loolu téewulaa naafila kenn téréwula ne la bul naafila xake mën ngaa naafila waaye witar ji moom moom nga dul defaat booy naafila guddi nag ñaar sëlmal moom ngay def wa man galabathu koo xam ne daf koo not aynaahu ñaari gëtëm mooy ku ay nelaw not rek la bëgg wax an xisbihi walis dogam ba moom walis naafila yam daa def falahu kon ñeel na ko de dagan na di ko ñeel an yusallihu mu julli ko maa la nga xam ne baynahu nekk na diggante wa bayna tuluu'il fajri ak diggante fenktalu fajari wa awwalil isfaari ak njëlbeenulu set ga suma yuutiru topp dana wiitar wa yusalli tamuy julli as-subha julli suba maanaa dañuy wax ne bu fajar xasee ba xar rek alfajaru saadiq bu xasee ba jot dañuy tere naafila bu bokkut ak ñaari rakkee fajar waaye nag ba mu des ki nga xam ne moom
dafa baaxoo woon a yeewu ci guddi gi di naafila di ko def bu yàlla dogalee mu am ngànt wala mu biddanti bu yeewoo ci heure boobu nga xam ne dañoo teeroon ko jë naafila moom may nañ ko waaw may nañ ko lakkina dal wird jawaasuhu yuraa ca al jawharu nafis ba maanaam guddi gi buñ demee ba fajar gi xar kooko dañ naan tere nañu nga naafila foo amutul naafila la fa am rek mooy ñaari rakkee fajar moo fa am ci naafila nga xam ne raxiba la ak julli suba mu jeex waaye nag kii nga xam ne moom da daan naafila ci guddi gi di naafila ci guddi gi ba yàlla dogal bu yàlla dogalee mu biddanti wala mu am ngànt ba mënu ko bu yeewoo ci heure boobu nga xam ne dañ ko daan tere du tee moom may nañ ko mu naafila moom génne nañ ko ci waaw naka noonu tamit ku yàlla dogal safaa ak witaram mënoon naaxaara ba guddi ma julli ko far mu biddanti moom it kooku tamit bu yeewoo ci jamono jii nga xam ne dañoo teeroon ko ci naafila léegi jamono jii salaatu kooku mën naa def safaa def witar daal def ñaari rakkee fajaram doo ko julli suba bu fekkee waxtu wa nag yaatu na ndax kat lii lépp buñ koy wax mooy bu fekkee waxtu wa yaatu na ndax bu fekkee waa ji daa tëdd ñu noddu la yàgg jugut ba mu demee ba yeewu diggante bi daanaka julli suba doo nga fa xaj kon julli suba doo nga lay def kon du ci dugal dara waaw bu fekkee ne safaa witar xaj na fa mu dugal ko ci bu ci xajut mu bàyyi ko jàngoon nañ ca muqaddamatul izya ba bu yeewu bu fekkee dafa des lu fan ñaari rakk wala ñetti rakk wala nangam yëm cee dugal waaye daal bu ca xajee rek day xool diggante bi balaa jant bee fenk lu mu fi mën a julli rek bu fekkee mën na faa julli safa ak witar man fay julli suba mu julli safa witar ak witar mu julli safa ak witar ak suba bu dee ñaar rakkee fajar moom bu bàyyee ba ay 8 heures yooyu mën na koo fay bu fekkee ne gis na ne nag moom jamono ji ñuy nodde lay doogu jug kooku mën naa def safa def witar def ñaar rakkee fajar daal di julli suba insha allah wala yaqdi du fay al witara witar man dakarahu ku ko fàttaliku baada an salla ginnaaw ba mu jullee as-subha suba waaw julli witar lu am doole la dañuy wax ne boo tàmbali woon a julli suba sax ginnaaw ba nga fàttaliku na julli woo witar may nañ nga dagg ko waaw bu fekkee waxtu wa yaatu na may nañ nga dagg ko dem julli ji witar doo ko julli suba loolu moom may nañ ko waaye kat boo xasee ba julli suba boo xasee ba julli ñaari rakk yi suba ba noppi kooku moom doo ko defati boo xasee ba julli suba ba sëlmal ndax ne julli nga suba ba sëlmal kooku moom mayetuñ la ngay julli witar ma baamu ko bu fekkee ne julleegoo suba nga fàttali ko ne julloo witar te waxtu bi yaatu na da ngay julli witar doo ko julli suba comme ni ma ko jàngaloon ci ginnaaw waaye boo julli suba ba ne assalaamu aleykum doo ko fàttali ko ne yow kat démb julli woo witar kooku moom saye witar moom faat na la doo ko fayeti lu ñu wax sax ne boo yeewoo da nga koy julli déedéet da ngay jàpp ne witar yooyu moom faat na la rek mooy wala yaqdi du fay al witara witar man dakarahu ku ko fàttaliku baada an salla gannaaw ba mu jullee asubha suba déedéet du ko fay mu ñëw ci leneen nee na waman daxala ku dugg almasjida jàkka ja ala wudu'in fekk mu amoon jàpp fala yejlisu du toog xatta yusalliya mbata mu jullee rakaatayni ñaari rakka in kaana bu fekkee nekk na waxtun di waxtu woo xam ne yejuusu dana dagan fii ci waxtu ar rukuu fii julli lay firi waaw julli fii day jàngale lan tahiyatul masjidi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ci dugg jàkka waaw balaa toog na jóg def ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji moom sax deesu ko nuyu waaye borom jàkka ji rek lañu bëgg a wax waaw na wormaale jàkka ji def ñaari rakka ndaxam sax saa yoo jàppoo ba noppi rek taamu nañu boo ko mënee nga julli doon te ñaari rakka la rek waaw nga julli waaye nag ndeem waxtu woo dagana naafila la fekkee kat dangaa julli takkusaan ba noppi ginnaaw ba nga am yitte ci jàkka ja dugg fa ni ko dañ fay jàngale xam-xam boo duggee foofu doo naafila de ndax dëgg la digaloon nañ la ne la boo duggee jàkka na nga def ñaar rakk nuyoo ko jàkka ji waaye rek waxtu yi nga dugg dafa nekk waxtu wax na dëggalu ta naafila dafa noonu boo julliwoon suba ba noppi boo julliwoon suba ba sëlmal gannaaw ba boo duggee ci jàkka jaat doo mën a def ñaari rakk yi mu wax moo tax nga bàyyi xel li mu wax
in kaana waqtun yajuusu fiihi rukuu na fekk rek mu nekk waxtu woo xam ne terewuñ fa naafila ok mi ngi noonu te waxtu yooyu mooy ginnaaw boo jullee takkusaan ba sëlmal ko ba keroog ngay sëlmal timis waaw defe naa jàngale woon nañ ko ak ginnaaw boo julli suba ba sëlmal keroog jant bi fenk ba yëkkatiku waaw mi ngi noonu te nekk noonu bu imaam dee xutba ajjuma mu ne waman daxala ku dugg almasjida jàkka ja walam yarka te julli wut alfajara ñaari rakkay fajar aji sa ëxoo kon doy na ko li zalika ngir loolu rakaatal fajri ñaari rakkay fajar wa in rakaa ndéem julli na alfajara fajar fii bayti yi ca këram summa ataa topp mu dikkal almasjida jàkka ja faxtuli fa wóote nañu fii ca loolu fa xiila waxees na ne yarkaxu day julli de ñaar rakkay fajar yarkaxu day julli ñaar rakkay tahiyatul masjidi ak fajar yépp mu julli fa xiila waxees na ne laa yarkaxu du julli lu mu bëgg a wax mooy lan wala boog lu mu wax ñaari rakk yooyu ngay nuyoo jàkka ji bu fekkee ne yàlla daa dogal nga dem ca dañoo noddu fajar nga dem ca jàkka ja ngir julli ji kooka xam nga kon day mel ni sant nañ la xam nga dugg nga ci jàkka ji ci waxtu woo xam daga naanaa fi la ndax da ngay def tahiyatul masjid yi maanaam da ngay def tahiyatul masjid yi daal di jóg daal di julli ñaar rakkee fajar doo ko julli suba wala bokk boo duggee rek da ngay julli ñaari rakkay fajar mu yóbbaale tahiyatul masjid wax jooju mooy wax ji ñu jàpp ci yoonu maay boo duggee ci jàkka ci jamono jañ noddee fajar boo duggee da ngay def fajar mu yóbbaale tahiyatul masjid moo noppee nga daal toog moo noppee nga daal di toog kon ma baamu ko bu ñu noddee fajar ca jàkka ja nga daal di waaxu dem ca jàkka ja ngir julli ji kooka boo demee da ngay yéene julli ñaari rakkay fajar mu yóbbaale nuyu jàkka yóbbaale ko nga ne bu ñaar rakk fajar jeexee rek da ngay daal toog xaar imaam bu ñuy julli nga julli daa am ñoo xam ne dañ ne déedéet yeneen wax ji nee naa wax ji ma njëkk wax nag mooy ji ñuy sukkandiku ci yoonu Maalik daa am ñoo xam ne dañ ne boo ñëwee da ngay julli da ngay def tahiyatul masjid yi nuyu jàkka ji doo ko jub julli ñaar rakkay fajar xam ne kon ñeent lay doon nga doo ko toog waaye wax njëkk ji mooy li ñu sukkandikoo léegi nag mu des waxi ñaaral ji waaw mooy wa in raka al fajra fi baytihi thumma ata al masjida waaw léegi nag bu fekkee dañoo noddu fajar nga daal di def ñaar rakkee fajar nga jullee ko sa kër te loolu taamuñ ko ñu bëgg booy julli ji rek ñaar rakkee fajar yi comme da ngay julli ji ca jàkka ja dañoo taamu ñaar rakkee fajar yi nga jullee ko ca jàkka ja waaye taamuñu nga jullee ñaar rakkee fajar sa kër dem ci jàkka ja ànd ak ñoom julli suba fajar rek mooy ñaar rakk yi ngay dawal moom bokkut ak farata yi léegi nag koo xam ne dañoo noddu fajar noddu salaatu mu daal def ñaari rakkee fajar ci këram daal di waaxu dem jàkk ji léegi kooku bu demee jàkk ja ndax day def tahiyatul masjid wala day toog wuute am na ci am nañu ne bu àggee day toog rek wax jooju la ñuy sukkandikoo ndax buñ xasee ba bu fajar gi xasee ba xar génn naafila lañ maye muy naafila fajar te def na ko ba noppi moom am nañu ne déedéet comme ñëw na rek comme jullee na fajar ca këram bu duggee jàkka ji day def tahiyatul masjid doo ko toog moo tax ma ne fa xiira waxees na ne yarka'u day julli tahiyatul masjid waaw fajar moom jullee na ko këram ba noppi xiira waxees na ne laa yarka'u du ruqoonde du julli de bu ñëwee rek day toog wax jooju la ñuy sukkandikoo moo tax mu tëjee wala naafila wala salaata naafila déet jullig naafila baadal fajri ginnaaw bu fajar xaree illaa rakaatal fajri moom sax tëj na wax ji moom xase ba noddu salaatu génn naafila lañ fa maye mooy ñaari rakka fajar ngay xel nag ne bukkut ak lañ la may ci ku fàtte woon sawa bi tar mu mën koo julli koo xam ne dafa doon faral di naafila guddi far biddandi ñu may ko loolu lu ñu maye la rek moo tax mu ne illaa rakaatal fajri ilaa tuluu'i samsi ba ca fenkatorug jant ba muy noonu bi beneen bu ne baabu lii bunt la fil imaamati ci jiite xukmil imaami ak àtteb imaam wal ma'muumi ak ma'muum bi day jàngale imaam waaw imaam ak buy jiiteeg ma'muum mi topp ci ginnaaw imaam mooy kiy jiite ak ma'muum mooy kañuy jiite ya ummu
dana jiite annaasa nit ñi afdaluhum ka ca gën wa afqahuhum ak ka ca gën a dégg fiq waaw mbooloo bu ñu dajee nga xam ne ku ne mën naa jiite dañuy tànn ki ñu jàpp ne rek moo ca gën nag ca dëgg-dëgg ci yàlla lañ koy xame waaye fii ci àdduna li ñuy xam rek mooy ku gën a rafet ay jikkoog ak yu ko nuru waaw yi nga xam ne la màndarga la ci ak mbaax ñi ci kaw nekk boroom xam-xam xëy na jàng alxuraan ñu gis la daal nga nekk ku sàmm noonu ki nga xam ne moo ci gën a dégg fiq mooy masale fiq yi ñu koy teqantale nangam moom la ñu gën a taamu ndax xam ne julli gi bu amee ay jafe-jafe mooy gën a xam niñ koy defe rek yu mel noonu ak melaw julli wa gën a wér ñaar moo koy gën a xam wala ta waaye du jiite almaratu jigéen imaam Maalik bañ ko laajee loolu la tontu mu dem ci yeneen mazahib bi nag ñoom nee na jigéen mën naa jiite indi yeneen kii waaye ci mazhab bi daal wala ta du jiite almaratu jigéen fii faridatin du ci farata wala naafilatin du caagin naafila laa rijaalan déet aw góor wala nisaan déet ay jigéen waaw yi daa am ñu ne jigéen mën naa jiite waaye naafila dong am ñu ne mën naa jiite waaye ay moroomi jigéenam lay jiite te su boobaa mooy nekk ca digg ba waaw am sax ñu ne jigéen mën naa jiite góor mën naa jiite farata loolu nag wax la ju doyadi ci mazhabu Maalik jigéen mënta jiite ci gàttal mënta jiite dara du farata du naafila du aw jigéen du aw góor ñu noonu wa yaqra'u dana jàng moom maamum ma al imaam yi ànd ak yilimaan fii maa ca la nga xam ne yusiru dana yelu fii ci moom wala yaqra'u waaye du jàng nag maaw di ànd ak imaam fii maa ca la nga xam ne yajharu dana biral fii ci moom yow maamum boo ànd ak imaam bu fekkee imaam day julli lu mel ni tisbaar wala takkusaan dégg nga wala ñaari rakk yu mujj ci julli yi ki benn rakk bu mujj ci timis wala ñaari rakk yu mujj ci gee nga xam ne imaam moom jëngul ca kaw kooku moom mën ngaa jàng da ngay jàng faate wala lu ko nuru waaye nag fu imaam àggale am njàngam tëggër yow daggal sam jàng bul naan imaam bu koo nga naan man jéngalu guma sama faate wala sama saar déedéet yow dagg jàngum imaam mooy faral ke ilimaan day jàng ca kaw di jàng ci kaw ak doonte yow sax juma ji dafa fees ba li muy jàng déggoo ko tamit du tee foofu moom doo jàng waaw foofu moom doo jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ñu da doon julli mu am koy jàng am koy jàng benn xale bokk yi waa ansaar suñ borom wa idaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu ilimaan bu fekkee day jàng ca kaw kooku da ngay noppi rek di ko dégg am faatihaam dana mën a wuutu sa faatiha bu fekkee ilimaan nag day jàng ndànk kon sopp nañu rek même boo jëngul sax baax waaye sopp nañu rek nee na waman adraka ku jot rakaatan ab rakka fa aksara topp lu ëpp ab rakka faqad adraka al jamaata kon jot na mbooloo ma waaw maanaam julli boo ci amee ab rakka wala lu ëpp ab rakka rek kon dafa mel ne jot na mbooloo ma fal bi na fay rek baada salaamil imaami ginnaaw sëlmalu yilimaan maa faatuhoo la ko raw ala naxwi ma ci kem ci melaw ma nga xam ne faala def na ko al imaamu ilimaan ja fil qiraati ci njàng ma wa ama fil xiyaami ndaal ci taxawaay ba wal juluusi ak toogaay ba fa fi'luhu jëfam moom maamum ka fi'lil baani dafa mel ne jëfi aji jokk al musalli ji aji julli wahdahu moom dong waaw maanaam julli imaam bépp ràkka boo xam ne ànd nga ak imaam jàpp ci óom yi ne ràkka booba am nga ko bépp ràkka boo xam ne yow ànd nga ak imaam téye say wóom bu dëgër ba ko jàppal na ràkka booba moom am nga ko léegi ràkka ya ko jiitu nga xam ne amoo loola wala ràkka bi nga xam ne ngaa ñëw fekk imaam rukkoo ba siggi wala ngaa ñëw fekk imaam muy taaya nga ànd ak moom wala muy sujjóoti ràkka boobu moom amoo ko boobaa bu imaam sëlmalee da ngay xool imaam li nga ànd ak moom nga xam ne am nga ràkka yépp nga xool la manqué nee na nga fay loola mooy ne booy fay imaam rawee ci julli nga di ko fay da xool ràkka bu nekk la ca imaam jàngoon fu mu jàngoon fu mu jàngoon faatiha ak saar nga jàng faatiha ak saar fu mu wala fu mu yalu nga yalu fa masalan julli suba imaam bu la rawee benn ràkka bu sëlmalee da ngay xool
benn rakk bi ma fekkiwul lu ca imaam defoon ñu la imaam da ca jàngoon faatiha saar da koo biral kon noonu dong ngay def rek nga faatiha ak saar dégg da nga koy biral naka noonu nga jël lu mel ne jullik tisbaar ci imaam rawoon ñaari rakk ci misaal jullik tisbaar rawoon na la ñaari rakk kon loo fekke ñaari rakk yu mujj yi nga fekke bu imaam sëlmalee nooy def da ngay tàmbalee ci imaam rakk ba mu njëkk a julli te fekkee woo ko danaa bu day faatiha ak saar la ca jàng te da koo yàlla julli tisbaar kon da ngay jug indi faatiha ak saar yàlla ko boo noppee nga xool ba ca tegu woon ba tey faatiha ak saar da koo yàllu nga faatiha ak saar yàlla ko imaam deesu ko yow mi nga xam ne imaam dalaa raw bu li jëg naan imaam fii toogoon na fi wala fii taxawoon na fi déedéet foofu loolu mën naa wuute loolu yëppul dara ci julli gi mas ki nga xam ne imaam da ko raweelam ki nga xam ne imaam da koo rawee benn rakk ci misaal ci tisbaar ji am ba mu jullee benn rakk toogutoon waaye yow boo fayee ba rakk booba kay da ngay toog ndax yow sa julli daa jeex moo tax ba mu jullee rakk bu njëkk ba ci tisbaar toogut comme dalaa rawee benn rakk booba bu la jiitee ñetti rakk yu mujj yi bu imaam sëlmal da ngay jug indi ba rakk ba nga indi mooy ba imaam njëkkoon a julli ci tisbaar faataar nga yelu ko waaye yow boo noppee da ngay toog de ndax yow sa julli daa jeex sa julli daa jeex imaam fu mu la jiitee benn rakka boo noppee boo ca tegee ab rakka rek da ngay toog moo xam foofa imaam toogoon na fa wala imaam toogu foon waaw imaam toogu foon ñooyam jullig timis bu la imaam jiitee benn rakka bu mujj ba la imaam jiite boo jugee da ngay tàmbalee ci imaam rakk ba mu la njëkk a rawe ba imaam rakk ba mu njëkk a julli lu mu ci jàng faatiha ak saar da koo biral nga jóg indi faatiha ak saar biral ko waaye yow da ngay toog de pourtant im toogutoon ndax njëkk moo nekkoon rakk bu njëkk imaam du ca toog kenn du ca waaye yow dafa nekk sa ñaareelu rakk ndax imaam dara jiite rakk bu mujj bi muy benn nga jóg fay bu njëkk ba da nga koy boole mu ñaar nga toog ne la bu la imaam rawee booy fay da ngay xool rakk bi ngay fay imaam lam ca jàngoon ak da koo bëral wala da koo yem waaye nag imaam fii la toogoon wala fee la taxawoon loolu moom bu ko ci roy ndax loolu mën naa wuute ci yow fi'luhu jëfam moom maamum ka fi'lil baani al musalli wahdahu da ngay mel ne kuy jokk julli waaw jokk julli nag loolu mën naa nekk masala mu yaatu jokk lu mooy koo xam ne dafa julli ba ci digg bi mu yëg ne am na rakk bu baaxut mu dindi rakk booba sànni war koo wuutal beneen waaw nag ay masala yu xaw a gudd la fee dañ koo bëgg a topp dokk bukkut ak fay da ngay xool li weesu woon te imaam rawee la ko nga indi ko rek weesu woon te imaam rawee la ko nga indi loola da ngay julli timis benn rakk nga fekkee ci timis boo noppi bu imaam sëlmalee da ngay xool ñaari rakk yi nga fekkiwut nu meloon rek ñu la yow kat ñaari rakk yi nga fekkiwut imaam bi da cee jàng faatiha ak saar te da koo biral nga indi ñaari rakk yoo xam ne imaam da ciy jàng faatiha ak saar nga biral ko waaye kat bu fekkoon ne da ngaa julli timis loolu mooy fay mooy da ngaa xool imaam lam njëkk a julli te fekkiwoo ko nga indi ko sa mujj julli yow jokk mooy lan misaal ma joxe ba tey jëlaatal julli timis boo may boo julli woon timis nekk ca ràkk bu mujj ba waaw gannaaw ba nga doog a fàttali ko de sama ràkk bu njëkk ba dafa yàqu bu fekkoon na ngay fay da ngay indi ràkk bu njëkk ba rek bu fekkoon na ngay fay timis ba toog di taaya nga fàttali ne man ka sama ràkk bu njëkk ba ndekete jànguma ca faatiha wala ndekete rukkoowuma ca wala sujjóot benn sujjóot laa ci sujjóot moom daal fàttali nga loo xam ne farata la te loolu day yàq ràkk ba loolu bu fekkoon ne da ngay fay kon dañ naan rek jugal taxaw nga indi ràkk boo xam ne faatiha ak saar rek ràkk bi yàq daal jugal nga indi waat waaye déedéet fii fayoo da ngay jokk lan da ngay jàpp ne ràkk boobu moom bokkul ci julli ci nga jàpp deuxième ràkk bi kon mooy premier ràkk bi mooy sa ràkk ñetteel li nga toogoon noonu taaya nga jàpp ne kon mooy sa deuxième léegi kon da ngaa war a jug indi ab troisième mooy kon da nga indi ab ràkk boo xam ne faatiha dong nga cay jàng waaw moom jokk gis nga ko
kon li nga def mooy indi wa rakk bu njëkk ba de daan ne kon dama koy fay déedéet yow fayoo saa njëkk daggal sànni jàppal ne ba bokkutul ci julli gi rakkab ñaareel bi nekkoon rakkab ñaareel nga jàpp ne kon sa rakk bu njëkk baax na nga jàpp ne bii mooy ñaareel da nga jàpp ne ñaareel bi léegi mooy première moom jàng nga ci Faatiha saar béraloon nga ko waaw da toogoon nga fa da nga jàpp ne toog boobu njuumte la woon kon bii nga jàppoon ñetteel nga xam ne Faatiha dong nga ca jàngoon ba tàmbalee taay dafa ne am ñetteel la léegi jàpp ne kon mooy sa ñaareel waaw te foofu manqué na aw saar ba tey kon da ngay jóg rek indi benn rakka boo xam ne Faatiha dong nga ngay jàngal lii mooy jokk suba julli gi premier rakka ba kon toog nga jël waroo caa toog deuxième rakka bi ab ñetteel nga ko jàppe woon ginnaaw bi nga sotti ko deuxième kon foofu aw saar waroon na faa am te amu fa troisième moom noonu la boo rafet kon xabla salaam faaw nga sujjóot loolu mooy albaani aji jokk waaw kay noonu bu fekkoon ne da nga doon julli tisbaar ku ñu bari dañ koo xamul waaw nag wax dëgg yàlla ginnaaw leeri ku ko xamul da ngay dem ci borom xam-xam nga toog mu di la ko le ba nga dégg mën naa ci jógee ne beneen niral rek ki doon di tisbaar wala gee waaw jëlal tisbaar wala gee bu jël baax na jëlal tisbaar rek ci misaal da nga doon julli tisbaar imaam ñaari rakka yu mujj yi ñaari rakka yu njëkk ya raw la bu fekkee da ngay fay muy alqadaa dañ naan bu sëlmalee xoolal imaam lim la rawee nga indi ko rek nga naa imaam day ñaari rakk yi ma rawee da caa jàng bu ci nekk Faatiha ak saar nga jug tax di Faatiha ak saar jugaat tax indi Faatiha ak saar sa julli jeex na waaye bu fekkoon ne sa ngay jokk mooy lan yaa ngi julli tisbaar dem nga ba ca taay ju mujj ci misaal jokk sa ko defee ci anam bu ne nga dem bàyyi ju mujj nga fàttaliku ne man sama ñaari rakk yi ma njëkk julli bu ci nekk bàyyi naa ca luy tax xàkka ba yàqu bàyyi naa ca Faatiha ci njëral bu doon da ngay fay dañ naan andil ñaari rakk yu njëkkee mu jeex waaye déedéet da ngay jokk ndax bii da ngaa dem ba ci biir julli gi am lu ca yàqu suba la yow kat kon nekk ñaari rakk yi nga mujj julli jàppale mooy sa njëlbeenul julli bi mooy sa première doonte amul saar ñeenteel bi mooy sa deuxième doonte amul saar noonu ngay jàpp de xool ni ñaari rakk yoo xam ne Faatiha doo nga cee jàng waaw ñu bari boo leen ko laajoon dañ naan la da ngay jóg indi Faatiha saar nga ne kon loolu fay la ñuy wax waaye lii jokk la da ngay jóg taxaw indi ñaari rakk ndax fi ñu doon nii ñetteel bi ngay jàppee première ñeenteel la jàppe ko deuxième kon troisième ngay indi ak quatrième Faatiha dong lañ ciy jàng boo rabbi sujjóot la salaam kon ni mu wuutoo naa ne yow ñu sa julli gi lépp Faatiha dong nga ciy jàng Faatiha jàng waaye da ngay sujjóot xabla salaam ngir ñaari saar yi nga bàyyi wallahu a'lamu as-sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf.